baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. mu di ab ancien élève ca école normale des jeunes filles bu Rufisque ak bu Thiès foofee nga xamante ni fa la amee baccalauréat en série D. Aminata Tall mi ngi ganee àdduna atum 1949 ca Diourbel am ab doctorat bu mu jëlee ca Canada jot naa jàngale ca école normale supérieure bu Dakar. Aminata Tall weeru mars gi mu ganee àdduna doon na ab jamono bu neex ci moom loolu mu ganee àdduna fukki fan ak juróom ci weer woowee ci atum 1949 bisu anniversaire am la njëkk a def dugam ci gouvernement bi fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars mbëbët gi mu amoon ngir fal mentor politique am ca jamono jooje di maître Abdoulaye Wade ca magistrature suprême mujjee am. Aminata Tall nekk ministre du développement social ci gouvernement bu njëkk bu Moustapha Niasse gannaaw ay coow ak njiital réew ba woon di maître Abdoulaye Wade ci la daldi wan ginnaaw parti démocratique sénégalais ci weeru mars atum 2011. Aminata Tall jël ndogal daldi sànc ab mouvement politique duppee ko sellal ci mujjanteel gi nag ki fi doonoon vice présidente bu assemblée nationale daldi ngook ak njiitu réew mi Macky Sall mu doonoon ancien ministre des collectivités locales et de la décentralisation nekkoon itam député maire bu Diourbel. Aminata Tall doonoon na ci atum 2013 jàpp 2019 présidente bu conseil économique social et environnemental. Njiitu réew mi Macky Sall ñu njortu ni dafa tabb Aminata Tall ak yeneen ñi nga xamante ni jot nañoo jiite conseil économique social et environnemental def leen ay président honoraire bu conseil économique social et environnemental loolee nag daanaka andi coow ak pëcc bu doy waar ci réew mi. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web.